Amis internet yi ba Sénégal Actu samedi 4 novembre 2023 Mame Birame Wathie nag yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci état bu Sénégal wax na nag Sénégal nekkul réew mu baax ndax bu fekkoon réew mu baax la am état bu baax kon nag ak ñi nga xam se ne ñoom ñoo di ay Amadou Ba ak Aly Ngouille Ndiaye ñoom daal du nekk ay candidat ndax daal kon kër yi topp na leen ndax lim leen di toppee da leen laaj seen kër yi ngeen yore nii fan leen ko jëlee mais daal Sénégal nekkul réew moo xam si nag réew mu baax la amul état bu baax kon nag ñoo xam ñoo di Aly Ngouille Ndiaye waruñu fi woon a toog sax naan day nekk ay candidat ndax daal gis ngeen leen lépp liñ leen tuumaal lépp da loo leen ko def bu fekkoon ne état bu baax la ñoom ñëpp rek dañ leen di topp daal wax na daal yéen daal alal ji ngeen jël nii daal fan ngeen ko jëlee mais daal Sénégal nekkul réew moo xam si nag réew mu am yoon la du samay waxi Mame Birame Wathie moo wax loolu jëmale ko ci état bu Sénégal jaa ngi jëf